parloo seen diggante ak taalibe yooyu war ngeen koo mën a def mais pas nag ngeen di bëlufe di wax loo xamante ne si maanaam ñun arrangé wuñu fii mun nekk foo xam ne yoon nangu ko reconnaître ko mënta ne li commencé station bu ba fii kenn mënta nangu ne kër yooyu nekkuñu ci yoon te kër yooyu dañ kaa jënd ci këyit yu leer nañ ki ñu ko jaay di chef du village bi jaay fi ñeneen ñu dul ñi fi dëkki ak ñi fi dëkkul ñëpp ñoo bokk benn këyit kon ñun loolu bu ñu ko waxee mënuñu koo d'accord mënuñu koo nangu. ndax man barki démb rek laa dégg ñoom ñu ne dañoo war a jege fii ci kër seen jili gas jaar sama diggante ak ngañ man leen lii du mbedd mu canal mën a jaar xanaa kay bu fi jaaree da ngeen naan kon ñun dañuy ñàkk suñu kër yi waaw gis nga dafa am loo xam ne nit ki boo ko bëggee dimbali day am ci noo koy dimbalee waaye doo jekki-jekki koo xam ne ba muy jot alalam yàgg na lool nga jekki-jekki rek ñëw wàcce say machine ne ko lii dañ koy jël farfoos loolu amul fenn waaw ñun nag xuloowuñ dara xëccoowuñ dara ndax ay taalibe Serigne Touba lañ te taalibe la ñuy fas yéenee doon te ci la ñuy fas yéenee dee waaye nag kër goo xam ne borom daf ko jëndoon depuis 2018 ñenn ñi jënd nañ lu ëpp loolu ñu xëy tey benn bis ne canal yi dafiy jaar te duñ leen dédommagé dara loolu moom wax dëgg yàlla xaw naa doy waar te kër yi moom dong lañ yaakaar ñenn ñi seeni kër bàyyi lañ dëkk ba nëga ni amuñu kër foofu lañ yaakaaroon ñenn ñi dañ doon def seen dërëm ak seeni ñaar dërëm ba dajale ba jënd ci kër ñu xëy bis ne canal bi dafiy jaar te duñ leen jox dara loolu moom wax dëgg yàlla xaw naa doy waar. kuloo amul keex amul dara li moom lu fi mën a jël moom suñu yëf la ñu joxoon sëñ bi mu jolloo kër ñu ne kër cosaan gu mu ñëw nañ ko jox li ñu yël ak ñoom li ci des ñu jox ko mu jox taalibe yi ñu ni foofu lañ jaar ñu moo xëccoo wuñ dara waaye nag dañu bëgg teere buñ ñëw bu yoon bi jaar ci kawam ñu jox boromam lu ci yelloo ndax fii ne moom ñiit yëpp kenn ku ne defar la bëggoon defar la bëgg moo taxoon moo wut ko ñii dañ leen a may ñii dañ leen a jaay man moom dañ ma daggaloon li yelloo man moom lépp fii lañ fekk suñu maama yëpp ñu tëdd ci armeel gi lépp bu du woon sëñ bi xam nga ne fii moom kenn kalaatu wala maanaam sëñ moom ñu duñ keccoo moom dara lu mu soxla moom lañ soxla waaye lii moom defate boo xam ne moom lii moom lu ñu dab la te teere yi moom fii moom àll amu fi lépp ci biir teere la fu mu ci bàyyee mbedd rek ci biir pakk la jaar ñu moom xëccoo wuñ dara defuñ dara waaye nag ku ci ne kuñ ci jaar ci teereem nañ jox boromam lu ci yelloo. ñu taxaw nii mooy Firdawsi jannatu Firdawsi li waral suñu daje bii tamit dañoo am fii ci koñ bi ñuy wax jannatu Firdawsi ay terrain yoo xam ne terrain yi kenn ku ci ne bi nga ko jëndee dañ laa jox kayit yu leer naññ kayit yi nga xam ne moom la chef de quartier bi di joxe ñenn ñi chef de quartier bi jaay kër yi fii muy Alaaji Dem mi moo leen jaay ñenn ñi Abbas moo leen jaay jox leen ay kayit yu leer kër yi ñu tabax ba dëkk ci ak kër yi ñu tabaxut ak kër yi ñu tabaxagut yëpp ñoo yem même kayit yi benn la léegi nag bi ñu demee wuy ji démb ca bureau bi àndaat ak ñun ñu dem si préfet bu Mbacké waaye lañ fa dégg daal mooy daanaka fi ngeen dëkk fi ngeen am ay kër waru leen fa am ay kër ndax du fu ñu war a joxe du fu ñu war a dëkkee ñun nag xuloowuñ dara xëccoowuñ dara ndax ay taalibe Serigne Touba lañ te taalibe la ñuy fas yéenee doon te ci la ñuy fas yéenee dee waaye nag kër goo xam ne borom daf ko jëndoon depuis 2018 ñenn ñi jënd nañ lu ëpp loolu
ñu xëy tey benn bis ne canal yi dafiy jaar te duñ leen dédommagé dara loolu moom wax dëgg yàlla xaw naa doy waar te kër yi moom dong lañ yaakaar ñenn ñi seeni kër bàyyi lañ dëkk ba nëga ni amuñu kër foofu lañ yaakaaroon ñenn ñi dañ doon def seen dërëm ak seeni ñaar dërëm ba dajale ba jënd ci kër ñu xëy bis ne canal bi dafiy jaar te duñ leen jox dara loolu moom wax dëgg yàlla xaw naa doy waar xëccoowuñ nag xeexuñu xuloowuñu defuñu leen lu dul dañuy ñaan dimbal bëgg lii kilifa yi ci war a jot ñëpp ñu jot ci ba suñ terrain yi nga xam ne fi la pax yi kii bi gas bi war a jaar kenn ku ci ne sa terrain lam yellool ñu jox loola jàmm ne ñooy ñu dem wuti feneen loolu rek lañ bëgg ñu ngi koy ñaan sëriñ bi di ko ñaan ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg loxo ñoo yor liggéey bi daal ñoom lañ koy ñaan xëccoowuñ nag xeexuñu waaye nag suñ pàkk yi ñu bëgg a jaarale pax mi ba pare de bañ ñoo jox dara moom wax dëgg yàlla seddut suñu xol te képp kuy liggéeyal sëñ Tuubaa ci dëkk bii war ngaa sàkku lu sedd xolu taalibe yi kon nag loolu daal laa ci amoon lu may wax bu fekkee ne la wax ji dëng na. asalaamaaleykum waaw lii dafa doon mbir moo xam ne ñun dafa dellu suñu xel ndax kër mënoo koo jënd lu ëpp 11 ans 15 ans ci ginnaaw nga xëy benn bis ñu ne la canal bi dafiy jaar fii ba Ngiraaneen bu fi ñu taxaw nga ne génn kër moom nga fi reconnaître yeneen kër yi ci des yëpp dafa nekk foo xamante ne si waruñu koo jënd te ñoom ñii wax loolu ñoom jaayu ñun chef du village ba nga xam ne moom moo nekk Musoobe génne ab plan ne plan bii moo wër fii Firdawsi ak Cey Faali te Cey Faali moom ak Touba fop Serigne Touba bi muy laajte fee ci bëb gi ñëw na ci dëkk bii fii laajte ko ñu won ko yoon wi teen bay ngeen di seen ñu naan ko teenu maam Cheikh fa la maam Cheikh Ibra Fall doon rootale sëriñ bi nga xam ne kon dëkk bi moom ak Touba Musoobe kon daa war a dugg ci biir dëkk bi waaye Musoobe wërta ñëw Musoobe waruñoo mën a yilifaale fii ba yilifaale Daaru Rahman loolu ay wax la yoo xam ne ñun dalu suñu xel gëmuñu ko mënta nekk ki nga xam ne moom mii la fi yàlla teg tey ay maamam jaar fi ba yegsi ci moom tey moo nu jaay kër yii ci xaalis wan ñu ab plan wan ñu yoon yaa ngi nii leer nañ kër yi amul benn problème kon buñ xëyee tey ne ab ndox dafiy jaar mais kër yi waru leen cee dëkke loolu ñun duñ ko d'accord duñ ko gëm te duñ ko reconnaître ci wax ji ñu wax nanguwuñ loolu ñun d'accorduñ ci li ñu d'accord nag mooy comme danoo soxla kër yi liggéey bi sëriñ bi la nee nañ sëriñ bi joxu leen liggéey bi ngir ci addiya dafa yëkkati alal teg ci seen loxo ngir ngeen liggéey kon bu ngeen liggéeyee la cay yoon da ngeen ko caa war a def la ngeen ca war a wàccoo da ngeen ko caa war a wàccoo muy taalibey sëriñ bi ngeen fekk ci dëkk bi ñu am seeni kër teg ko fi seen liggéey war a jaar ci kër yooyu la warloo seen digganteeg taalibe yooyu war ngeen koo mën a def mais pas nag ngeen di bëlufe di wax loo xamante ne si maanaam ñun arrangé wuñu fii mun nekk foo xam ne yoon nangu ko reconnaître ko mënta ne li commencé station bu ba fii kenn mënta nangu ne kër yooyu nekkuñu ci yoon te kër yooyu dañ kaa jënd ci këyit yu leer nañ ki ñu ko jaay di chef du village bi jaay fi ñeneen ñu dul ñi fi dëkki ak ñi fi dëkkul ñëpp ñoo bokk benn këyit kon ñun loolu bu ñu ko waxee mënuñu koo d'accord mënuñu koo nangu léegi nag machine bi nga xam ne moom moo war a travailler fii liggéey balaa liggéey dinañ teg ci suñuy loxo leneen dudul lii wala li war ci suñu kër yi ñu wàccoo koog ñun doog a liggéey loolu mooy suñu décision ci lañ taxaw mais mënuñoo d'accord xëy kër nga jënd ko 15 ans ci ginnaaw 11 ans ñu koy jaarale fa ab canal ne la dëkkoo ci yow même bu ngeen fekkoon nit ci mbedd mi mu taxaw ci mbedd mi sax def fa taabalam di jaay bu état amee soxla ci taabal jooju war na ne borom taabal ji am dara nga dem ndax fii dañ koo soxla mais kër goo jënd ay nangami at amoo benn preuve bu dul plan Musoobe ne fii mooy seen kër yi da ngeen fee war a jóg parce que lii amul loolu dafa woyof loolu nit mënu ko dégg mënul nekk dafa mënta nekk. jàmm la joo xamante ne raxul dara ñu amoon ay tuuti lëj-lëj yoo xamante ni dafa amoon ci suñu ay terrain yoo xamante ni ñun biñ ci ñaari ñu ci jëndoon mi ngi nekkoon depuis 2015 ba léegi ñu jëndoon ko ci alaaji dem mi mu jaay ñu ko ci ay kayit yu leer nañ léegi nag jamono yooyu daal dañoo toog ba benn bis rek ñu woo ñu wax nañu ne maanaam am na ñoo xamante ni ñu ngi fay gas ñun ci lañ ñëwee fekk ñuy gas fii maaka moom léegi nag teew bi fii la war a jaar léegi ñun moom li ñuy wax rek mooy maanaam bu fekkente ne état soxla na fii am na plein de droit pour mën koo jël amuñ ci benn problème mais benn problème bi ñu am mooy état bu fekkente ne maanaam dafa soxla loo xamante ne alalu jàmbur la li ci gën mooy maanaam mu jaar ci aw yoon fa mu war a jaar pour mën koo jël su ko defee kenn duñu dégg mais nag wax dëgg yàlla ñun yaakaaruñu fudul fii amuñu fudul fii amuñ beneen barab budul bii fii rek la ñu am ñi ngi ñaan sëriñ bi moom mi nga xamante ne maanaam moo yilif ñëpp mu dimbaluñu maanaam
taxawuñu ci sun barab yi nga amoon yi nga xamante ne moom lañ amoon te yaakaaroon nga bëggoon koo dëkke te ñu bëgg cee jaar te canal bi xam naa ne bu ci jaaree technicien ba wax na lu leer nañ ñu dem nee na canal bi bu jaaree fii maanaam dëkk fa dootul mënatee nekk kon nag ñun soxlawuñ maanaam ñu koy gas ñu koy suulaatal di ñu jox ay xottu terrain ñun li ñu soxla mooy ñu dédommagé ñu dem xooli feneen fu mën a amee loolu daal moo nekkoon càkkutéef kàddu yi nag lu ci dëng rek ñu xam ne ak matadi la waaye nag wax dëgg yàlla amoon nañ yéene wax lu gën a rafet amoon nañ yéene wax lu gën a jaar yoon. man maa ngi tudd sëñ Abdou Mbacke di doomi Serigne Mbaye Mbacke dëkk Touba Xayra dox si fii Touba bopp tëli waaw ñu baax ñi nga xam ne moom lañ wax muy sëñ Abdou Guèye Ridial ak sëñ Jili Daraame ak Cheikh Bassirou Guèye mi wàcce kàddu ak sëñ Alaaji chef de village lii ñu wax lépp mooy dëgg ndax nit boo ñëwee ci moom ne ko lii sama moomeel la tax nga ne ko lii sama moomeel la da nga ko war a wax mu leer ndax man barki démb rek laa dégg ñoom ñu ne dañoo war a jege fii ci kër seen Jili gas jaar sama diggante ak ngañ man leen lii du mbedd mu canal mën a jaar xanaa kay bu fi jaaree da ngeen naan kon ñun dañuy ñàkk suñu kër yi waaw gis nga dafa am loo xam ne nit ki boo ko bëggee dimbali day am ci noo koy dimbalee waaye doo jekki-jekki koo xam ne ba muy jot alalam yàgg na lool nga jekki-jekki rek ñëw wàcce say machine ne ko lii dañ koy jël farfoos loolu amul fenn waaw ñun nag dëkk bii suñu dëkkub maam la ñu sant Mbàkke nekk ci suñuy këri baay mu xat ñu jaayanteeg sëñ Tuubaa génn ci suñuy këri baay ñëw ut suñu moomeelu bopp jënd ko te suñu alali bopp ndax fee tey ma dëkk nii alaaji mi nga xam ne mooy chef de carte bi lii nga sëñ Bassirou mii wàcce kàddu li mu wax léegi loolooy dëgg fii ku fi nekku ne am nga kayitu kër sa kër yàgg na ak yow lu jiitu lii te da ngaa jëndan te ba nga jëndee da ngaa defar toog di ci suturlawu di ñu dëkk bi comme dëkk boo xam ne dañ cee war a suturlawu muy dëkkub sëñ Touba sëñ Touba yilif ñëpp bokk ci yem ñuy ay taalibe nag lépp loo xamante ni jóge na ci sëñ Muntaxa loolu ñoom ànd nañ ci ndax ndigal ku mu tax a tardé boo jógee dabe waaye dafa am loo xam ni soo bëggee ñëw rek bëgg ni lii dama koy def ci sañ-sañ loolu moom amul fenn waaw loolu daal mi nga xam ne mooy li nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ war a nekkat sama mbokkum taalibe mais barki démb dañ ko woo mu ñëw bi mu dikkee dañ ne ko amoo fi kër mu génn kayitam wan leen ñu door ne ko kër gi yaa ko moom mais fi mu nekk dafa nekk ci yoon xam nga loolu moom du la si waaw te nit ki ñun ñëpp ñoo war a defar Touba ndax ku nekk xam ne ndox mi day yàq lu bëree bëri te suñ sañoon ndox du taxaw Touba di yàq dara waaye nit ki boo nangoo moomeelam da ngaa war ne ko yow lii nga moom mu mën a uti feneen foo xam ne lii la lim moom dina mën a xam ne lii la moom ku nekk ci kaw yoon li sëñ Bassirou mi wax kenn bañit ku jël këram waaye ku jël këru jàmbur war nga koo joxe ak jamono fi mu toll ak ni mu méttee ni mu xate nga ne ko lii demal nga jënd ci barab boo toog liggéey la fa sëñ Touba waaye ñëw nangu barabub jàmbur amul fu mu liggéey la sëñ Touba loolu moom sëñ bi loolu moom wax dëgg yàlla metti na trop loolu nag ñu ngi ciy sant ñu ngi ciy sàkku ñi nga xam ne ñoom lañ ci war a jàllale suñu kàddu ak suñu message si ñoom te nag moom moo am fii nii man sëñ Abdou Mbacke day man de nii fi ñu bëgg la jaar la yoon man gënalu ma neexuma ndax ci buntu kër nga ba faa jaar la yoon xañ nga borom kër ga fa mu war a jaar xañ nga ko indépendance am comme léegi moom fan lay dëkk ak ca lan lay dëkk canal ci yoon lay jaar du jaar ci buntu kër ñoo ngi jégalu baax a baax. lii fi jotaam muy canal bi nga xam ni ñu ngi koy gas ci biir dëkk bi ndaxte depuis bañ commencé ba niñ yegsee fii ci mbedd lañ jaar ñëw ba yegsi suñ koñ bi nag bëgg koo jaar ci biir ay pàkk jàmbur te pàkk yi doon na pàkk yoo xam ne ay ndaw ñoo ko jënd di nabi ba am seeni pàkk kon buñ ñëwee bëgg a jaar seen biir day métti trop ci ñoom ndax niñ def ba jënd seeni pàkk dafa métti trop kon su fekkee état da koo soxla bu ñëwee war naa wax ak ñi nga xam te ñoom ñoo fi am ay pàkk seet nu mu def ak ñoom parce que ñun xeexuñ xuloowuñ sànniwuñ ay xeer saagawuñ ci kenn dañoo bëgg ñu wooñu waxtaan ak ñun pour ñu mën leen a jébbal suñuy pàkk waaye jël ab canal rek bëgg koo jaaree ci biir pàkk borom ñàkk loolu neexul ci kenn te neexul tamit ñoo ngi koy jooytu nag bëgg nañ nag suñu kilifa jot ci nag te bëgg nañ ñëpp jaatalal ñu ko ba kilifa yi jot ci bu baax a baax xam ne ñii ñu fi yebal ñuy liggéey ñi ngi ñuy néewal doole ndax lii mënut a weesu néewal nit doole ndax lii bu nekkoon borom doole la naka ni dem na ci kaw di yéeg ko wàcc xëy na ñun na suñ doole yéegul foofu fii la suñ doole toll ñu ngi koy jooytu fii nag képp ku si jot nag nañu ci dimbale nag ba kilifa gi jot ci xam ne bi ñu egsee ci koñ bi ñu ngi néewal waa koñ bi doole ñi fi am ay pàkk ñu ngi leen bëgg a xañ seen i pàkk
ndax canal ci mbedd lañ ko xamee waaye xamewuñ ko ci biir pàkk kon nag ñu ngi ñaan nañu ñëpp dimbale ndax lii du yoon. wax ni ñun tam daanaka dañu ko war a wax rek wax ko waaye daanaka kilifa yi ñu fi bokk nekkal wax nañ ko ndax maanaam dafa am loo xam ne lii maanaam bët da du yenn waaye xam na lu boppaataan ndax maanaam xam nga ni bu fekkente ne yow lu mel ni ki terrain bu ñu la joxoon te ñu joxee la ko ci ndigal joxee la ko ci këyit yoo xam ne yu leer la ah wax dëgg fa yàlla buñ demee ba bëgg koo jël wax dëgg yàlla te joxuñ la dara waxuñ la dara loo teg sa loxo dina la xaw a metti ah dafa di nag dëkk boo xam ne dëkku kilifa la ñun duñ tënku lenn lu may ci ndigal rek ndigal la sëñ bi leen ñuy déglu ak tey ñaan nag li ñuy ñaan it mooy ku ñu dimbali wax dëgg fi yàlla maanaam woyofalal nu mbir mi ba nu mën a sukkandiku ci leen waxuñu ni fii moom kenn du fi jaaree lépp teew ndax ku ne xam na ni teew bi bu fi awee maanaam taw feex lay doon ndax maanaam teew bu jaar ci mbedd jàll mbaa mu jaar fa mu war a jaar jàll boo léegi dina bokk dimbali ñëpp ndax ku ne xam ne li fi amoon daaw xam nañ ko kon bu ñuy jëlee yéen ñiy jël dépassé seen alal lu toll ni lii ñu fi bëgg a def amul kenn ku ko fi mën tuddul ñi ko seq waaye nag bu ngeen ñu ko dimbalee ñun ñii di ay néew doole da ngeen di am lu ngeen ñu dimbalee li ngeen ñuy dimbalee mooy lii nga xam ne aw na fii suñuy kër te amuñu doole yi mën a wuti feneen leneen yaakaaruñu ko bëgg koo defar nekk ci loola mënta nekk ñu la dañuy jaareel ab tiwo ci sa kër te duñ la jox feneen day xaw a métti kon moo tax kilifa yi ñun ñëpp nu bokk di ñaan ñu dimbaleen bu ko defee bu ñu dimbalee sàkkal nu pexe moo xam ne dañ ma mën a jaar ba selu du yooyu giir du dem neen wax ji nag soxlawu na ko bari ndax bu bari sax mën naa këpp waaye noo ngi tuub tey jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu